asalaamaaleykum mbokk yi ne ngeen si démb jot nañu am ay taw ci bëj Saalum jàpp penku réew mi mooy boori Kédougou jot nañ fa natt 2 milimètre ak ñaar ci guddik démb jëm ci bët seetu tey loolee nag doon xibaar goo xam ni ñu ngi ko doon jàllale fan yii yëpp taw yooyu nag dana fi desandi ay taw yu néew lee doon mbokk yi rawatina nag boori Kédougou jàpp Tambacounda ak Bakel ci guddik tey gi lee mbokk yi bu loolu weesoo ci diggu bëccëg gi tàngaay bi dana fi fës ba léegi température yi dana kawe lool dana weesu 40 degré jëm ba 40 degré juróom ci yenn gox yi mbokk yi ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le suñu animation satellite dañu wan asamaan soo xam ne dana leer bu baax ci gox yu bëri ci réew mi fu dul nag boori bëj Saalum ak penku foofee taw yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku léeg-léeg ca boori Guinée dana fi desani nag ci gox yooyu le rawatina diggante Kédougou ak Tamba ci guddik tey gi le taw yoo xam ne nag du taw tàmbalik nawet ci Sénégal waaye taw la yoo xam ni ñu ngi ko jëlee ca boori Guinée mbokk yi ci guddik tey gi la jëm nag ba lëg ci suba asamaan si dana wéy di leer ci diggante diggu réew mi jàpp sow rawatina Ndakaaru jëm boori Ndar ak Podor niir yi nag dana xaw a fës ci yenn gox yi rawatina ci boori bëj Saalum bu ñu demee ca boori Kédougou Tamba ak Bakel foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw yu néew ci guddik tey gi mbokk yi température yi dana wéy di dal ci boori sow 10 degré ak juróom-ñett ba 10 degré ak juróom-ñeent diggante Mbuur Thiès Ndar foofee la température yi di gën a dalee 20 degré ca Ndakaaru jàpp boori Ziguinchor température yi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ci diggu réew mi waaye tamit ca penku foofee la température yi di gën a kawe 20 degré ak juróom-ñett jàpp 20 degré ak juróom-ñeent diggante Matam Bakel Tambacounda Kédougou mbokk yi ëllëg ci diggu bëccëg gi tàngaay bi dana fi desandi jant bi moo fi gën a fës asamaan si dana leer ci gox yu bëri ci réew mi tàngaay bi nag dana fës bu baax température yi dafa yokk buñ ko méngaleeg démb ci dayooy température 40 degré ak ñett jàpp 40 degré ak juróom mooy température yi gën a fës ci réew mi ca boori Linguère lay doon Matam waaye tamit ca Kaffrine Tambacounda ak Bakel foofee température yi gën a kawe lay doon waaye tamit ca Kédougou 40 degré ak ñett tamit ca boori Kolda 40 degré jàpp 40 degré ak benn ca Ziguinchor Sédhiou ak boori Kaolack température yi gën a néew mbokk yi ñu ngi wéy di ko nemmeeku ca Ndakaaru 20 degré ak juróom benn 30 degré ak juróom ca Thiès 30 degré ak juróom-ñeent ca biir Saint-Louis foofee température yi dana wéy di kawe tàngaay bi dana fi desandi mbokk yi waaye li jëm ci boori géej yëpp ci côte Sénégal bi foofee ngelaw li jóge ci boori géej gi mooy tax température dana dal ba tax na tàngaay bi du ko taxa fës ci gox yooyu le waaye biir dëkk bi nag dana fi fës bu baax température dana kawe ci diggu bëccëg gi mbokk yi li ma doon xibaar yi di leen fàttali rek ay taw yu néew yoo xam ne ñu ngi koy séntu diggante Kédougou Tamba jàpp Bakel ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba mbokk yi li ma doon xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf